salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam la xewoon nag ba ñu rey étudiant boobu Fallou Sène moom duma ci yu mel noonu dootuma ko waxaat xeetu wax yooyu duma ko wax li ma leen bëgg a xamal rek mooy li xew metti na metti goo xam ne ba tey rek yëgu leen ko yéen waa Sénégal ndax daa mel ni loolu moom xamagu leen daal diggante àq ak yelleefu doomu aadama ak mettit boo xam ne jaaduwul ñu koy teg nit moo tax day mel ni déclaration yu bari walla xeetu waxin yu bari yu nit ñiy wax nekk bitim réew du am benn njariñ parce que du tax nit ñi xam ne lii jaadu na walla lii jaaduwul. Sénégal, on est en train de vous abrutir petit à petit. On va faire de vous en fait des abrutis. Yàggatul dara lépp loo xam ne c'est inhumain, c'est insupportable. Da ngeen koy dund naturellement. Parce que les systèmes sont faits pour abrutir les gens. Yaa ngi dégg li ma leen di wax. Ce qui passe d'abord par les médias muy télévision yi ñu am au niveau du Sénégal xam naa xëy na ñu bari yëguñu ko mais il y a un très grand bouquet satellitaire qui contrôle presque l'Afrique de l'Ouest qui est dirigé par Bolloré, Vincent Bolloré. Donc, il a fait la promotion de politique africaine. Il a commencé par Abdoulaye Wade. Après, ça a pété entre eux parce que lui, il voulait le port autonome de Dakar. Aujourd'hui, grâce à Macky Sall, il a obtenu tout ce qu'il voulait. Tout. Les émissions que vous regardez à la télé, ils passent par ce bouquet-là et ils sont choisis par ces gens-là en fait. ñoom ñoo leen di tànnal yan xeetu série télévisée ak yan xeetu émission ngeen di seetaan. Sénégal, ça a commencé par un café avec. ñu commencé di génnee ay fetal ci série télé yi. Bon, après wiiri wiiri léegi y a maîtresse d'un homme marié. En fait, on veut vous abrutir. On veut faire de vous des gens yoo xam ne vous aurez tous des mœurs légères. Góor rey jigéen, jigéen rey góor, góor am jëkkër, góor am jabar di njaaloo, jigéen am jëkkër di njaaloo, góor am jabar wër ay di am ay maîtresse. Parce que quand on parle de maîtresse, c'est différent. C'est-à-dire benn femme boo xam ne day accepter situation boobu du aspirer à nekk jabaru kenn wala dara. Elle veut juste être la maîtresse d'un homme wala yooyu. Après dongo daara yi gis nga émission yi am léegi ay sëriñ daara yuy jaay yamba, ay sëriñ daara yoo xam ne peut-être dans 1 mois 2 mois ils vont vous sortir des séries télévisées où les sëriñ daara seront des violeurs ou des tueurs. Tout ça, on va vous foutre ça dans la tête. Vous allez consommer ça gentiment par les bouquets satellitaires de Bolloré. Ça va sortir dans vos télévisions sous forme d'émissions, sous forme de séries télévisées, sous forme de téléfilms, de tout ce que vous voulez. Vous allez tous consommer ça. Xam nga léegi, parce que dans tous les téléfilms du Sénégal, il y a des meurtres, il y a des viols, il y a des enlèvements. Comment vous voulez que dans la rue, les gens ne puissent pas retrouver une jambe à Yarakh, ne puisse pas retrouver une fille qui a été violée, sauvagement tuée. Mais lu tax du ngeen ko gis parce que vous acceptez que ça passe dans vos émissions télé. Vous croyez dans un pays. Malheureusement, c'est pas le cas. Parce que tout ce qui passe au Sénégal, tout ce qui se passe est sous le contrôle du moins de puissances financières étrangères qui s'en foutent complètement du sort des Sénégalais. Ils ont des représentants autochtones, à commencer par le président de la République, en passant par mon ami Aly Ngouille Ndiaye, le ministre de l'Intérieur, mais qui s'en bat les
lui il s'en fout du Sénégalais qui est mort aujourd'hui demain c'est la même histoire yéen li leen dal moo metti ku xamul nag du comprendre mais li metti ci nekkinu Sénégalais fi mu ne nii mooy li ñu nar a dal yépp ñu ngi koy seetaan ci télé yi te kanam la jëm incha allahu rabbi ndax dara lu koy delloo ginnaaw kenn jugul taxaw taxawaay bu war a mën a tax loolu am xam nga télé yi théâtre Sénégal buñ masaana wax ay duul wala féché scandale lay indi léegi gis nga saaga yi ni muy jàllee gis nga njaaloo bi ni muy jàllee gis nga bientôt ce qu'on appelle le genre qu'on vous a mis dans un ministère au Sénégal ministère de la femme de la famille et du genre le genre va émerger au Sénégal c'est-à-dire dañuy nekk ñett dañuy nekk ñeent sax dañuy nekk góor ak jigéen ak góor jigéen ak lesbienne ñoom ñaari ñooñu nga xam ne ñoo dugg ci genre ñu nekk ay nit ñoo xam ne dañuy mën a évoluer Sénégal gentiment xam nga et pour maanaam léegi ba pare xam nga chaque mois de Ramadan c'est le même débat maanaam taat rek lay doon weeru koor bi taat rek la ustaas yi di waxtaane taat ween raay fóon ba weeru koor bi jeex tàkk ñu jàllaat ci yeneen débat woor di raayante woor di fóonante loolu maanaam sunu borom digal ñu woor ngir mu dolli ñu ragali yàlla lan moo ci yoonu fóonante ak raayante ak yooyu nga xam ne c'est le débat national fi mu ne nii fi Sénégal dëgg-dëgg diine jii ñuy wax gëmuñu ko dañuy sóob nii rek di rafetal ak di kërën-kërën yi mais diine biñ ñuy jàngal fi mu ne nii pour ñu topp ko moom la ñuy wax république dinaa ci ñëw nag lu yaatu parce que document yi ma ci soxla yépp am naa ko dinaa leen xamal naka lañu jëlee l'islam ci réew mi te du fi jóg ci tur bi naka lañu fi jëlee yonent bi ci réew mi te du fi jóg ci tur bi ak tariqa yépp remplacer ko par diine bi ñuy wax république remplacer ko par diine bi ñuy wax laïcité mooy dàq diine yi mu mel ni dañ fee ne te duñu fi nekk mukk ñu indil leen ay yeneen xeetu référence indil leen ay Baudelaire indil leen ay Voltaire indil leen ay Charlemagne xam nga imposer leen yoo xam ne dangeen leen di jël teg leen fa ngeen tegoon yont yàlla Nooxin yont yàlla Muusa yont yàlla Isa yont yàlla Aarona yooyu dañ leen koy remplacer benn par benn Sénégal nag ni mu gën a jàppandee mooy tey dangay xool buñ naan la référence ci réew mi mbër référence la ci réew mi musicien référence la ci réew mi animateur télé référence la ci réew mi sàcc yi agresseurs yi snappeurs yi ay référence lañu ci réew mi tey kan mooy taxaw ci réew mi di tudd référence wax nitu diine amatul sunu sëriñ si niñ leen di waxtaanee ak niñ leen jàppee dafa mel ni ay légende ay théâtre yu fi jaaroon xam nga ay dafa mel ni sëñ Touba fi mu ne pour ñu nettali ko foofu ñu nettali ay kéemaan nettali ay affaires yu garaaw te pourtant sëriñ Touba giirug dundam lii tubaab yi instauré Sénégal tey moom la doon bañ mooy un système dirigé par des abrutis mooy dafa génne ak njabootam ci lu dul boroomam fexe ba maralee leen ak seen boroom laata kenn di ci jot tey boo gisee murit yi bu jëkk amoon benn authenticité amoon benn liberté amoon benn xeetu dundin boo xam ne di nga yëg ni ñii fiñ bëgg a jëm la ñuy dem loolu lu ñu gën a dem muy gën di wàññeeku tey référence kan la mbër nit ku am xaalis xam nga bu Sénégal da ngay gis ku taxaw am na fii ñu fi ne di jaay drogue di ñii di cagatu di wax ne moyul ma doom ju ndeyam liggéey moyul ma doom ju ndeyam gërëm yu kenn xamul kon xàmmeetuñu bu baax ak bu bon li ñu xam mooy nit ku yor xaalis mooy waral nga mën a dagg tànku nit
di ko yóbbu et puis ay affaire u xërëm ay jinne yooyu c'est moins grave que li xew mooy nga doon ab jullit mais ñu nax la ne la tu es un républicain nga gëm loolu di ko doxee la c'est la république waaw président bu taxawee ma je suis républicain nangam ñuy wax tey lan mooy sécurité Sénégal tey démb ak tey ñaata nit lañ fi daggati ñaata nit lañu fi jàpp yàqati seen àdduna tey ñi ñu violé ñuy dund ñoo gën a am metit ndaw si ñu violé nii mu dee parce que ñi ñu violé ñuy dund depuis ñaari fan ñu ngi jooy parce que dañuy dundaat li leen daloon et depuis lors amul kenn koo xam ne maanaam il a payé quoi que ce soit Sénégal lépp lu fa xew la ma waxoon rek kuñ fi rey yaay perte barke Ahmadul Xadim kuñu fi rey yaay perte képp koo xam ne rey nañ la yaay perte loolu dafa metti tey lépp lu nit ñi war a defaraat bokk na ci seen toogaay gis nga sunu diine ji ñu am ak ñi nga xam ne ñoom lañu doyloo man bu ma dee wax xëy na Sëriñ Tuubaa lay mën a wax parce que moom lay dund gis nga ni ñu leen digalee ngeen dund seen boroom jiital ko ci lépp su ngeen ko fi bàyyee defi leneen lépp lu ngeen def toroxte àddina ak alaaxira la leen di jural alal jaru ko àddina jaru ko bànneex jaru ko seytaane rekk lay jur mais malheureusement sunu discours religieux bi c'est un discours boo xam ne dañuy def ay conférence di thématiser ci loo xam ne il y a 500 ans 600 700 800 ans la xewoon personne ne veut parler de l'actualité il n'y a aucun thème religieux qui parle de l'islam et de laïcité qui parle de l'islam dans une république te nee nañu ay jullit lañu te imposé nañ ñu système yooyu ñu di ko dundee te waxuñ ñu nan la ñuy def ba sàmm sunu diine ñun lan la ñu jàppee diine dajaloo jàng alquran jàng xasida sikar yuuxu daanu dem tasaaroo ñibbi boo ñibbee boo xëyee dugg ci système boo xam ne day sànk sa diine di ko roppat di ko yàq ba jant bi so loolu du diine parce que nitu diine yi tey vraiment war nañu jóg jéem a dabu njaboot gi wala jéem leen a jot parce que cet échec d'un système là que vous voyez c'est pas l'échec c'est l'objectif du système le système est fait pour vous abrutir loolu il faut que les gens se mettent ça dans la tête le système il est fait pour faire des Sénégalais des abrutis ku mën a rey nit ci fukk ak juróom ku mën a dagg tànku nit sans sentiment góor bu mën a xoj jigéen tëdde ko ba pare rey ko yooyu noonu loolu la système bi di liggéey ci yéen il faudrait que les Sénégalais comprennent que nous ne sommes pas dans une sphère boo xam ne on intéresse ceux qui nous exploitent tubaab yi ay marché ñoo leen ñor ak ay débouché ak ay finance ou pomper de l'argent loolu rekk moo leen ñor waaye système de développement yi ngeen di dégg ay émergence ay man bu ma déggee Diamniadio Lake City dama waaru ci yàlla Diamniadio Lake City non waxal Diamniadio Lucifer City le système il est comme ça c'est des francs-macs c'est des gens qui sont là pour formater les gens pour en faire des abrutis c'est tout et aujourd'hui ça commence à marcher les gens sont dans la rue ils peuvent tuer quelqu'un pour 1000 francs ils prennent des vies pour rien du tout maintenant la police elle est de l'autre côté au lieu de vous protéger elle sait vous tabasser la police sénégalaise parce que la police sait qu'elle tape sur des abrutis des gens qui n'ont pas le sens du droit qui n'ont pas le sens de la réclamation d'une vie dans des conditions yoo xam ne sax dëgg-dëgg dina normal xoolal pollution bi am Ndakaaru njaay xoolal la fay xeeti saxaar ak mbalit ak salte
bakkan yi miin ko ba déranger tul kenn. xoolal bu policier jàppee nit di ko dóor day dóor ba yëg ne xolam sedd na te du déranger kenn. da ngay xool bu ñu reyee nit ci benn koñ waa kër googu rekk ñoo yëg naqar parce que déranger wul kenn. ay tànk yu ñu génnee ay ci géej benn tànku nit ana bopp ba ana la des ca yaram ba. réew mii ci boppam ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñi mën nañoo dimbali waa réew mi ñu ngi toog di leen seetaan. Et ce pays-là est parti pour être un pays d'abrutis mais sauvage. te wax nañ ko fi daaw jéeg déwén dinañ ko fi waxaat. ça va aller de mal en pis. du ay jinne système la boo xam ne c'est fait pour rendre les gens complètement abrutis. loolu mooy li am danga koy muñ doo ko mën a ñàkk a jàllale. ce que les gens appellent des hommes de culture muy ay Senghor mais ay Youssou Ndour ay El Hadj Ndiaye, les gens de la télévision, des médias, ils sont dans le système. Ils savent très bien que les séries télévisées qu'on leur demande de passer, c'est pour abrutir les gens. C'est pour comment dirais-je, alléger les valeurs des Sénégalais. lépp lu góor daan bañ a dégg ci noppam mi ngi toog ak ay doomam ak njabootam ñu koy seetaan ci télé bi, dérangé wu ko. ñu ngi gis tout le temps barki démb la fi sumbulu jam seexu naa mu gàddu paaka bi di daw ci mbedd yi. loolu Sénégal bu ñu masaana wane deret ci télé bi sax da ngay xam ne lii tamaate la. mais léegi yooyu amatul, dépassé nañu loolu. léegi jamante reyante, seexu naa rey na nit suul ko ci biir film bi, gis nga ko. y a eu combien de meurtres dans Wiri Wiri rek, pour ne citer que ça. y a eu combien de meurtres là-dedans. Des gens yoo xam ne ils font la promotion de trafic d'enfants ñuy jël, parce qu'ils vont dire oui, on conscientise les gens. C'est pas vrai. Ils font la promotion de trafic d'enfants, ils font la promotion de l'homosexualité, ils font la promotion de tout. Ils font tout simplement que les gens puissent accepter la condition d'abruti. C'est tout. Kan ngay yee booy yeete da ngay organiser lépp. non mais nañ waxante dëgg rek. yéen a ngi man daal xawma doo sax comprendre, parce que fii da ngay ñëw da ngay comprendre comment les choses marchent. tey Bolloré port bi la bëggoon jël na ko. sa oto day dugg port benn bis ñu yóbbul la ko Diamniadio, tu vas payer 50 000 francs pour mu génn. bu duggee ci port bi balaa génn ñu wekkil la pneu yi, maanaam dañ koy raxas, dañ koy désosser, yax ngay jot yax. lii moo xew Sénégal. benn nit bu ñuy wax Bolloré bokk na ci ñi nga xam ne tey dafa jël ay fil branché ko ci dereti Sénégal yi yépp di naan. te Macky Sall moo leen jàppale. Macky Sall mi ngi fi nekkal fi France. moom bu ci boole woon sax am yërmande ci ñun, mais barke Serigne Touba Mbacké man musumaa gis nit ku dëgëree ni Macky Sall. il faut pas penser à ton peuple. munoo xalaat rek ne ñun boo ñu yërëmee nii sax police di ronde nit ñi di mais dina baax tuuti, dina xawati. il faut même jouer le jeu, c'est-à-dire fais-nous croire qu'on a une sécurité, fais-nous croire qu'on a une police, fais-nous croire qu'on a des gens qui veillent sur nous, qu'on est dans une république sax. Parce que dans une république sax, aussi bien il y a un nombre fou d'abrutis, mais il y a une décence minimale. mais fortant que fii violer xale bu ndaw yàqati ko rey, xam nga. Demain on va nous passer des séries où le père va coucher, bientôt des séries avec des relations incestueuses, parce que ça passe ailleurs. Commencé na ay Nigeria wala feneen. Ça va venir au Sénégal. Papa nob doom, yaay nob doom, frère nob rak. yooyu noonu ñu koy consommer ndànk-ndànk muy dugg ci sunuy mërs ba bu amee ñu ne garaawul ay pourtant moom lañ doon jouer ci théâtre ba keroog. loo fi gis ñu jouer ko fi rek am na. non théâtre yi ak film yi ils sont en avance, c'est-à-dire ñoom ñoo ñuy pikiir li ñu bëgg ñun ñu dund ko, xam nga. mais pour le cas de la violence moom et le fait d'être vraiment des abrutis moom là c'est clair moom. Les gens maintenant sont devenus
mais ils ont été formatés quoi ay xam nga jàpp xale bu jigéen bu ndaw tëddee ko xam nga jël doomu jàmbur dugal ci oto dem xam nga boo demee dagg loxo dagg tànk et puis dañ léegi Sénégal seetlu ngeen ku dee day fekk ñu dépiécé ko pièce détachée la ñuy def nit dañuy dagg loxo yi dagg tànk yi am na ñuy jaay ay yaxu nit ay on a même des cannibales peut-être am na ñuy lekk yàpp nit fi mu ne nii doo xam c'est ça la société c'est ça que nous vivons et personne ne réagit personne ne se rend compte que c'est tellement dangereux que mën na dal ci ku ne mën na dal ci ku ne aujourd'hui c'est la fille d'un directeur ah suba yàlla doo xam non ministre là qui se croit à l'abri le président même yéen xam ngeen ne yàlla du leen seetaan ñun peuple bi nii rek ñun ñuy souffrir di sonn di am ay métit ak i naqar bépp jigéen boo xam ne góor mas na jaar ci kawam ci naqar ñaari fan yi mi ngi jooy rek mi ngi am lu ko naqari mi ngi am lu ko metti mi ngi fàttaliku lu bari te wax naa ko fi ci benn live góor ñi Sénégal ku am doole ci jigéen nga jëm néewal doole jigéen lu neex sénégalais yi la ku am xaalis jéem la ko xoy pour tëdde la ku la ëpp doole njatt la tëdde la boo ñëwee di déposer CV pour liggéey ñu njatt la tëddee la boo bëggee dem Màkka sax ñu ne la mën naa la may billet jël seen xaalis bi laxas ko ci seen awra yi rek topp xale yu jigéen yi xanaa ku am xaalis amoo beneen xeetu noos bu dul topp jigéen ñi rek ah moo tax lu metti rek moo leen di dal dañuy xëy duñu xam ban feebara leen dal ñu dee duñu xam fan la ñu accidenté dee parce que yaa àq yi dafa bari mettit yi bari naqar yi bari doomi jàmbur bu néew doole bëgg dimbali ay way juram nga teg ko yenn yi ah mais dëgg nan seetaat sunu réew mi te waxtaan woo xam ni kilifa diine yi dañ ciy dugg xam nga parce que tamit toog ci sa dëkk di jàng say téere rek allahuma affaire yaa ngi ñëw de mi ngi ñëw dëkk yépp lay wër fu ne lay dem dina dem ci dëkk diine yeeg fépp dina fa dem parce que même ci biir ustaas yeeg sëriñ si y a des abrutis qui sont là pour le système xam nga on vous passe des merdes quoi c'est-à-dire nit ku woor amuloo lenn loo koy xibaar comme information mooy tu peux flirter avec ta femme tu peux faire un massage thaïlandais voilà des informations qu'on passe à quelqu'un qui fait le ramadan pour mu dolli ko ragal yàlla loolu la je pense loolu la parce que man gisuma rapportu yenn yi nga xam ne moom la ñuy expliquer bu ustaas bi waxee ustaas bi dëggal ko waaw parce que ñoom ñëpp xaalisu système bi la ñuy lekk xaalisu système bi rek la ñuy dundee lu bon rek la ñuy jàngal nit ñi waaw loolu mooy wax ji Sénégal bu peuple bi ci boppam amuñu choix parce que on parle de démocratie la démocratie ça n'existe pas au Sénégal si le peuple avait le choix ce qui s'est passé récemment aux élections ce ne serait pas le cas aujourd'hui c'est les gens même qui sont au niveau de la mouvance présidentielle que je vois s'offusquer di yuuxu di xataraayu naan jóg leen lii mën naa dal ku ne lii dafa metti nangam ak nangam aha mi ngi ñëw ñëpp a ciy jot celui qui se croit le plus en sécurité moo gën a nekk en danger ñëpp a nekk en danger Sénégal ku fa am soxna am fay doom lu ne mën naa dal ci sa njaboot ñaanaluñ ko kenn waaye xam ngeen ne lii xew boobaak léegi le ministre de l'intérieur le président ñaata yoon la fi am kan moo fi réer kan moo fi dee kan moo fi feebar kan moo fi am métit boo xam ne y a pas de réaction il n'y a aucune réaction de la part des autorités et il y en aura pas il y a même pas un tweet il y a même pas un post Facebook pour naqarlu li xew te ñooñu buñ defee discours je suis le père de la nation le père de la nation est-ce que si ta propre fille avait été violée et tuée tu aurais la même réaction tu serais comme ça aussi silencieux le ministre de l'intérieur chargé de la sécurité des Sénégalais hein moi j'ai rien contre cet homme-là personnellement mais ils sont là pour organiser des élections le ministère de l'intérieur c'est juste pour organiser des élections Sénégal metti na trop Sénégal li fi ne metti na mettit woo xam ne
kenn xamul fu ñu jëm ak moom mais topp leen télé yi rek ak rajo yi rek ak animateurs yi rek vous serez tous autant que vous êtes des abrutis. Les gens ils vont vous piquer les sentiments, ils vont les foutre ailleurs. Suba nga mën a rey nit gentiment pour 100 francs pour 1500 yooyu rek. Sénégal bu la nit ñi waxee liñ jotee ba diw rey diw da ngay tiit waaw sëñ Cheikh Tidiane Sy mi doon wax dafa tiit parce que réew mu amul justice ci réew mi amatul sécurité sëñ bi dolli ci sécurité dolli ci leneen ak leneen réew mi lan la am sax en réalité réew mu nit mën a dëkk la lan la am lan moo ne Sénégal lu nit mën a dëkke tous lépp lu ñuy def dafay ànd ak àq xoolal weeru koor bi boo xoolee xeetu yeete yi am doo sax comprendre yeete tëgg fecc tëdd ci mbedd mi di tëyëx suuf si ne da ngay yeete pour nit ñi woor xamuñu sax ne am nañu ay bokki catholique yu ne ci réew mi wooruñu juguñu fajar duñ leen may jàmm lu ne la ñuy def Sénégal dañoo mais non doo sax comprendre na maanaam weeru koor moom moo gën a neex nawetaan asiko yi day génn ndënd yi génn bërigo yi génn lu waay jot tëgg média yi tamit def ay plateau woo ay ustaas ñuy xuloo di werante lu ne ñu dugg ca te xuloo beeg werante bi yépp ça tourne autour de la sexualité. waaw ustaas boo wooree est-ce que am nga droit fóon sa jabar waaw ustaas boo wooree est-ce que am nga droit nàmp sa weenu jabar bu ngeen bëggul woor mais bàyyi leen parce que woor ragal yàlla lay def ci nit mais bu fekkee woor koor gi li ci sa yitte mooy nàmp sa weeni jabar ak yooyu vraiment mais du ko jar bañ a woor te assumer ko honnêtement moo gën quoi ngay woor parce que même budul ay weeru koor am na ci jour yoo xam ne doo fi nekk di nàmp sa weenu jabar mais nit ñi dañu yab yàlla jàppee ko koo xam ne moom waye di rek la def tu cherches la petite bête quoi, tu cherches à te défiler nan laay def ba ci biir ku xiif et puis sax c'est tellement bête yonent bi digle bu fekkee da nga nekk ci am réew moo xam ne mënoo faj sa tawat ci wàllu jigéen maanaam nga soxla jigéen mënoo ko am mu digal la nga woor ngay woor sa xel di nekk ci weenu jigéen loolu c'est pas possible ku xiif sa xel du nekk sax ci jigéen mais ay débat yu con rek ay débat d'abruti rek ay waxi dof rek ci la ñuy xëy di ci yendu di ci fanaan ba jant bi so ñu dem tëddi bu ñu xëyee nekkaat ci jataay boo gis Sénégal boo ko la ca gën a nuru nit moo la ci gën a dof ay waxi dof rek la ñuy wax mais metti na de dëkk bu metti la ñu nekk fi mu ne nii moom mais lii moom buñ ci jógul baax na dem rek di ñuy for fi ay tànk di for ay bopp géejawaay ay Sénégal je te jure ba nga dëgg de yàlla de moom ay yàlla moom dara dérangé wu ko waaye ñun ay ni mu ñu organiser lee bu fekkee ñun on fout le bordel kay luñ ñu teg ñu tegoo ko luñ ñu yenu ko musuma gis ku gën a nangu Macky Sall moom xam naa ne moom amul benn jikko de amul Macky Sall amul wextaan moom daal lu ko Macron wax rek d'accord na lu ko Bolloré wax rek d'accord na tubaab yi daal luñ bëgg rek lay def moom yoonam nekku ci lu tubaab yi bëgg lay def moom dara dérangé wu ko moom bu sénégalais yi deewoon ñoom ñépp sax moom te Macron kontaan moom tubaarkàlla moom amu ci benn problème. Aly Ngouille Ndiaye tamit noonu moom le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye fii dañ fiy wàccee benn ministre pour benn xale bu réer sax moom réew mépp nañ deewandoo benn bis ñii lakk ñii xëm yoonam nekku ci moom il s'en fout moom daal il parle d'organisation d'élection de fichier électoral seen yoon nekku ci. police moom mën na noonu dulli sénégalais moom ku jàpp ak ay seen kii yooyu ñuy maasaate moom doo doy moom dañ lay maas courant ba nga tàlli ñar dóor la ba nga dee xëpp la suuf xëpp la ndox dóor la ba nga mokk waaw mais quand il s'agit de protéger le citoyen quand il s'agit de faire des enquêtes joxe àqu yelleefu doomu aadama non loolu moom
c'est pas leur problème. Bref maa ne woon duma ci wax sax mais metti na trop, dafa metti daal, dafa metti ci xol dëgg-dëgg li xew metti na de, metti na trop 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 réew mii. Ay ca képp ku jàpp ne yow ta case ne va pas brûler alors que c'est la case du voisin qui brûle, tu as tort, tu as tort. Et man je plains la vision de beaucoup de religieux parce que ils sont même pas sur la défensive quoi, ñoom dañoo tëdd rek jaaxaan ku ne yor sa jukki benn instant lay defar diine du njàng mi, fokk ñu jël seeni responsabilité ci njaboot yi, wax ak taalibe yi delloosiwaat leen, joxewaat ay valeur. gars yi xeex nañ daara yi fi mu ne ay débat yóbbu sa doom daara ak yooyu, léegi nit ñi boo ne damay yóbbu sama doom daara sax ñépp tëb ne la non daara yi sëñ daara yi dañuy tëddee xale yi. waaw moo nga yooyu léegi nag ils ont diabolisé les daara, ils ont créé même dans des séries télévisées des sëriñ daara yoo xam ne dañuy jaay yàmbaa. après sëñ daara mandikat dina am, sëñ daara nangam yooyu rek dee leen seetaan rek, ñoom ñu yor seen bouquet satellitaire bi di ci passé seeni affaire di leen abrutir, ay ñoom Youssou Ndour ay ñoom gaa yooyu noonu dara yi l'islam ñoru leen, xëyuñu sax jëm fu l'islam nekk. gis nga te dañuy dox ci seen terrain. Ils ont créé un festival Salam encore pour gën a abrutir nit ñi nga xam ne dañoo gëm tarixa yi. bu kii ne sëñ Babacar Si nangam kee fu ñaaral, bu kii ne sëñ Touba amul morom kële fu ñaaral. ñu fexe ba jullit ñi à travers tarixa yi bañante, alors que dañoo waroon di yëgoo ci lépp lu ne, di ci déggoo, di ci waxtaan, parce que scission bu amee ci biir tarixa yi rek l'islam gën a néew doole. waaw scission bu amee ci biir tarixa yi rek l'islam gën a néew doole, te loolu ñoom daanaka réussir nañ ko daanaka rek. ndax bu fekkee dañuy waxtaane mbaaxu nitu yàlla mu naqari la, kenn xamatul loolu lan lay nuru. waaw bu ne sëñ Tuubaa nga ne këj fas sa kanam, mel ni rek dañ la dalaa reyal sab taaw, te sëñ Tuubaa mel ci yonent bi noo xam ne tabaarakallah. waaw loolu rek yooyu noonu ñu cultiver ko ci ba mu sax ba dëgër fi mu ne nii, daanaka da ngay dem ba da ngay bañ sa yeneen mbokki jullit yi nga xam ne bokku leen tariqa, da nga leen di bañ ndax duñu murit, wala da nga leen di bañ ndax duñu tiijaan, wala da nga leen di bañ ndax duñu xaadar. seetatoo ci yonent bi, te ñëpp njabootu yonent bi lañ, waaye yow loo seetatoo ko ci, sa yónneeku ci. waaw étape boobu moom presque c'est acquis, presque c'est acquis. bi ci des mooy violence bi, dugal affaire genre góor jigéen, lesbienne, nangam ak nangam yooyu dugal ko ci série télé yi muy jàll ndànk-ndànk, sàcc xale, enlèvement, génne arme, fetal dañ ko daan dégg rek, mais léegi amul benn série télé Sénégal bu amul fetal, amul franc-maçon. Il y a une série télé qui est passée avec des francs-maçons, dama xamatul ban la parce que man je les regarde même pas, mais il y en a une qui passe où il y a des gens qui parlent de frères nangam, voilà. Ils sont établis au Sénégal depuis des années, ñu ngi koy waajal boobaak léegi. Et c'est un système qui est fait comme ça. Une fois que vous êtes vraiment abruti nag, voilà, ils vont faire ce qu'ils veulent. Mais vous êtes à moitié abruti en fait, wala sax à 80%. waaw loolu daal mooy li xew ci réew mi, ñëpp di ko waxtaane. jàkka yi, conférences yi, c'est juste des théâtres, ça ne sert presque à rien du tout, parce que waxuñu li ñu war a wax. bu ñu créé màggal yi, gàmmu yi, thèmes yi ñuy waxtaane, da ngay defe ne boobaak léegi ñun yont yàlla aadama ñaari at la ñu magee wala ñett, bëgguñu wax li xew, alors que li xew mi ngi ne dàng ci sunuy bët, ñu koy gis subaak ngoon guddeeg bëccëg, ñu ngi koy gis tous les jours, war ci wax. jamono june kenn ku ne bu la yàlla yónnee ña nga jamonoonteel ngay waxal ca làkk ba ñu dégg, waaye yow nga jamonoonteeg ñoo xam ne ñu ngi en 2019 ngay waxtaane ñoo xam ne mais dem nañ bu yàgg. loolu kenn xamul lan la, te référence yaa ngi fi, am nañu ay nit ñu baax ci dëkk bi, ay nit ñu tedd, ay nit ñoo xam ne ña nga ca doxin wa,
waaye dañ leen a war a waxtaane won leen ndaw ñi ñu bëgg leen di xool nañuy dundee xool fanu jaar ba àgg fa ñu ne xool ni ñu def ba moytu ba système bi gaañu leen mais loolu duñ ko def dañuy waxtaane ñu xam ne ban faatoog léegi kenn xamul kañ la nan nga ciy mën a royee nan nga ciy mën a jëlee référence nan nga koy mën a dundee du mën a nekk tey Serigne Touba buñ ko dee waxtaanee mais ñoom Serigne Mountakha ñoo tax ñooñu pourquoi nga leen di jéggi di dem ci ñoo xam ne dund ci ñu ñoom Serigne Cheikh Saliou ñooñu ñoo fi ne ñoom Serigne Sidi Abdou Lahad ñoom Serigne Modou Habib ñooñu ñoo fi ne ñooñu la ñu war a xool ñooñu itam ñooñu la yàlla teg ci kanamu njaboot gi ñoo xam nan la ñu war a def ak njaboot gi ba mën leen a gindi teg leen ci yoon waaw li sëñ Mountakha wax baax sonn bon sonn mais baaxal waaye nooy def ba baax koy jàpp koy xool koy roy ak lan ngay gis fooy teg sa bët bu leen xeeb télé bu leen xeeb rajo ça a une influence énorme sur les gens c'est extraordinaire télé li mu mën a def ci yow dafa yéeme dafa doy waar depuis que les gens commencent à parler du fait que boo amee jabar weeru koor bëccëgu weeru koor mën ngaa flirter ak moom il y a eu beaucoup de légèreté ci xelu nit ñi bu la neexee sax nga naan man sama jabar kon bu ma rombee bu ma tàppee taat bi garaawul wala yooyu alors que sa xel ci lépp lu lay dolli ragal yàlla rek ci la war a ne te la nga war a xam waxuma la ragal yàlla bu ndaw a ndaw nii rek xëy nii am ko doo ci góorgóorlu moo lay non wa taqullaa wa yuxallimukumullah la alquran wax waaye bi ko naar bi laajee sëñ Tuubaa da ko ne wa taqullaa ba mu yàgg ba yàgg wa yuxallimukumullah maanaam da ngay ragal yàlla te yàgg ca yàlla door laa xamal boppam loolu mooy tax sunu borom nga mën ko dund ni nga ko war a dundee mais lépp mi ngi ci formation bi dès le départ nga jël xale bi teg ko ci condition yoo xam ne dina bàyyi xel diine dina bàyyi xel boroomam du delloo ginnaaw boroomam mukk waaw mais nous Sénégal léegi dana non nous sommes des républicains nous sommes des démocrates c'est pas vrai, vous n'êtes ni républicains ni démocrates, vous êtes tous des francs-maçons et vous êtes tous des marionnettes, vous n'êtes rien du tout, vous n'êtes absolument rien du tout, vous êtes des abrutis et vous avez été formés pour abrutir les Sénégalais, c'est tout ça, mais dites-leur la vérité, et ceux qui s'enferment chez eux, qui mettent un gardien devant la porte, qui se croient en sécurité, mais vous êtes fous. Ceux qui ont les moyens de se révolter et de dire écoute, il faut mettre un trait à tout ça et essayer de sécuriser ce pays, mais tout le monde y a intérêt. Amul yor 4x4, amul yor vélo, amul yor saret. Léegi boy dañuy jël ngande xeer dóor ko ci vitre 4x4 jam la paaka nga dee balaa ñuy xam yaay kan. Donc voilà. Loolu mooy li xew na nit ñi góorgóorlu te xam ni réew mi bu amee jàmm ñépp la amal jàmm. Bu lakkee ñépp la lakkal. te bàyyi caaxaan yi nit yi diine yi tamit wax ak nit ñi di wax ay aaya yu kenn xamul nettali ay xisa yoo xam ne ay yu kenn xamul c'était ay il y a 1800 ans mais arrêtez wax leen nit ñi tey donnez-leur des références les gens sont là ils sont bien vivants yor ay nopp ni ñun xam nan la ñu war a dundee diine ci jamono ji ñi fi yàlla teg ci jamono ji war nañu mën a wax nit ñi nan lañ ci génnee comment s'en sortir ils sont là pour ça voilà Sëñ Touba il a failli y laisser sa vie parce que chaque jour ci biir 7 ans yooyu tubaab bi da doon fexe nu mu ko reyee yow on te demande pas d'y laisser ta vie dis quelques mots rek voilà conscientiser nit ñi changer thème yi ay thème waxtaan yi daayira yeeg gaa yi doo comprendre les gens parlent de n'importe quoi voilà daal yàlla na nu yàlla dimbali daal ciao